africa ñuy waxtaan ak Onde le Fou ci ñaari pàcc donte mbër la bu imposé boppam waaye tey dañuy génn turu mbër mi indi Onde le Fou lu waral mu tudd ko wala mu créé ko tuddee ko boppam Onde wax ci mbokk fuum yi ne ci mbedd mi ñu leen di sàgganee te ñu doon ay nit ni ñun leen wutaleeg sunu bopp mooy dafa am feebaru xel te feebar ku ne lay dal ndax man mii su ma pali woon tey woo samay mbokk ñëw mu hôpital su ma saanoon tey uti garabu saan kon nan farlu ci dof yi waaye ba tey dañ koy bàyyi ak Onde le Fou mu waxtaanee fuu yi Onde ñu ngi lay siyaar. waaw ñu ngi lay fay galaay. naka yëf yi. waaw ñu ngi sant bu wér a wér. da ngay doon maladie mentale nag bu wér ñu waxtaan ci sa mbokk fuu yi ne ci mbedd mi. mais pas nga doon fuu toog ak man. waaw mais nu mu aajowoo rek xam nga dof moom jàmmi dof neexul ayu dof neexul. gaalam du teer. dof daraam neexul. maa lay costé nag tey ñu waxtaan. bu fooyee mu ëpp bu kontaanee mu ëpp moytul jël coup de. boo ci indi ma yemale ko. amul leneen sëñ Fallou tey bii bikitu dof la loolu laal daa varié. kon jeex na mais lu doon say tànk. waaw tey dama bëgg ñu waxtaan ci sa mbokk fuu yi ne ci mbedd mi ñu leen di sàgganee léeg-léeg gis ku tëddee dof xalaatul doom jamuy am kan lay jariñ mu bàyyi ko est-ce que bu àndoon ak sagom di nga ko mën a nax ki ñëw fekk maladie mentale bu nekk ci mbedd xalaatoo faj ko wala dàngam nga yëg plaisir jigéen ci moom dem ba ko fa est-ce que bu doon sa bopp wala sa sœur dina la neex. waaw galaay question bu ma neex nga ma posé parce que chaque jour dama koy wax nit ñi di reetaan naan da ngay comédie naan da ngay def benn affaire man dofuma sama yaay dund na ba dee doful sama papa dund na ba dee doful am naa ay mag yu jigéen ñoom ñëpp a wér. mais tey daa am loo xam ni yàlla moom moo koy teg nit nattu la muy lan dof yàlla moom moo koy teg nit chaque jour moo wax leen ko président Macky Sall xam nga may wax Macky Sall chaque jour président Macky Sall moom dof jomb ko doomam man maa ko wax doomam dof jomb ko jabaram madame Faye Sall moom dof jomb ko yow daa am loo ciy tiit man jarul ay dig di ma jël seeg yëpp polisu ginnaaw raay rek baax na man polisu gétoo rek mool na man coow jibul. dañuy jub tabaski te man bëgguma dig ma lu dul xaru tabaski. man ragaluma loolu. ragaluma ay pour moom mooy loolu moom dof jomb ko te quarantaine li ci nekk looloo nekk ci quarantaine dof bi est-ce que comprendre nga dañ leen a war a jàppale ñoom tey dof yi da ngay gis ñu leen ëmbal di leen def lu nekk te tey kenn du wax di rey dof yi te benn dof bu reyee benn nit nga nit wax mooy loolu tey parent bu ci am sa doom bu nekkee milliardaire nga wane ko. pourquoi parents yi ñoom mënuñoo téye seen doom yi buñ dofee ah. est-ce que du dof moo tax mënatuñ leen téye. mais dof yàlla moom moo koy tege nattu la man xaw ma fan laay mujjee yow xam nga fan ngay mujjee dund bu sotteegul lu nekk xaj na ci xam nga te ñoom beneen monde la ñuy dund ndax sonalu ñu nit ñi ci dara te bu ñu moytuwul nag dinañ wàcc ci kaw tali bi te bis bu ñu wàccee ci kaw tali bi ñu xam ni. dof yi wàcc nañ ci kaw tali bi dof yi ku leen di dajale teg ci kaw tali bi pour ñu mars. barki Serigne Saliou Mbacke ak Onde tout est possible man du ma ay fou malade yi di leen bu boode wala ay nit dof yi wala affaire yooyu pour am ci benn weccit nii seey man du ma jàpp dof di ko sang du ma jàpp dof di ko sang mu dee ci sama loxo du ma jàpp dof kii ko sama voix laa yor sama baat te man sama combat ñi ciy ñëw ñëpp ay dof lañ. ay dof ko see fii ñëw ñoo xam ne nii seen yaay yi ay wéruñu ñu may ñaanal ay sëriñ yoo xam ne nii dañuy ñaanal dof yi am na kër yoo xam ne mën nañ leen faa jël yóbbu leen mais yow boo nekkee góor mën a ëmbal doo dugg ci benn gàlle xool Viviane wala Titi wala dara nga dragué ko fexe ba ëmbal ko mais lan moo tax yow ngay dugg ci benn koñ fekk benn gel boo xam ne matul nga jàpp ko tëddee ko ba pare génn boo sol sa kos di jantallu te yow ndekete ci ndey asu wala benn awa bu dof ca fa ngay daanoo rafetul. mais Onde man dama dégg nga wax ni da ngeen di génn ci tali bi Onde nan ngay dajalee ñaari dof sax pour canaliser leen teg leen ci tali bi ñu mars xanaa jour boobu moom du ñor morceau rouge xanaa yu mënoon la ñu gàddu. xam nga nit mën naa wax ak nit mais dof mën naa wax ak dof. loolu leer nga wax de. dof mën naa wax ak dof. ba pare nit ñi tamit nañu bàyyi nit ñi ñuy liggéey ñuy dof genn wàllu dof yi yëpp seen mbokk yee leen liggéey. genn wàllu dof yëpp seen mbokk yee leen liggéey yéenay liggéey dof yi ba pare di leen tëddee di def lu ne ça c'est vilain loolu dafa ñaaw est-ce que comprendre ça me fait mal dans mon cœur. mais tamit damay dégg léeg-léeg ñu ne sëriñ danaan nit tëddeel dof bi ndax nga am alal est-ce que loolu sàkkuwul tey ñu leen di ëmbal di laqatu. bëri na politiciens yee ko fi dàq. waaw da nga ci am preuve. les politiciens ñoo ci ëpp ñooy jàpp kiiwu dof yi di leen xamale ma la wax dafa il est temps quoi. moo bàyyi ba tabaski bi jàll. man ñu door a convoqué ndax man danañu convoqué ndax maa la dégg ñu ko. man dama cee bañul dara yow defoo dara lépp man la dof yi dinañ leen bàyyi ci nii Macky Sall yow laay waxal réew mi biñ la ko joxee pour ñun la
sa comprendre nga xeexuñu pétrole xeexuñu gaz xeexuñu dara dañuy xeex pour ñun suñu mbokk yi nga xam ne ñi ñoom seen xel matul nga jàppale leen wut foo leen dugal joxuñu la suñu réew rek pour ñi nga xam ni mën nañoo saaga ñëpp a ko mën nañoo toog ci média bi saaga waaw 100 mètres bu ñu fa yóbboo fu mool lañ may jox am na sama copain yoo xam ne ay chef de chambre lañ te man damay dund xàppi ndax yàgg naa lekk ay ñamu mbaam ak affaire yooyu te ñamu mbaam sax amatul kenn tuuru ko. dof yi amatina fan la ñuy lekkee dof yi fan la ñuy lekkee doo tox doo gis ñamu mbaam lu ñaaw lu ne ñu teg ko sa te man ñu may kaasal bëri na de ndax dawalkatu sareet yi ay dof lañ leen jàppee Karbala mi xontu fii ay xaram dañ naan dof la ñi ñu jàppee dof ci réew mi bëri na de mbëri ay dof lañ leen jàppee. surtout loolu. waaw ñi may kaasal bëri na de jigéen ñi taxawaalu ay dof lañ leen jàppee waaw nit ñi nag nañ bàyyi seen mbokk yi ñuy liggéey sëriñ yi liggéey dof it nit ñi tamit nañ ko baax waaw sinon man dinaa wax de galaay boo ñeme. xeeb nga li nga wax ni yow. comme que yow ñeme woo keneen dina ñëw ma wax lu ëpp li ma wax. non déet da ngay wax nag de tey bisu wax la de. non c'est parce que yow ñeme. Onde le fou mooy kaasal fou yi du galaay taalibe Bamba mooy kaasal fou yi donte neexuma parce que su ma sañoo nit duñ nekk ci mbedd yi seen biir kër. yow galaay waxal fou yi. mës ngaa gis ku ñu jigéen dof bu ñu ëmbal wala gisoo. ankay. waaw mais lan moo tax réew mi waxuñu ci. ba pare ñooñu ñu leen di bàyyi ñuy dem. lan moo tax dof bi nga xam ne nii moom dañ koy jàpp di ko ëmbal doomam kenn dof yi bu ñu feebaree dem ci hôpital yi sax duñ leen faj dañ leen di téye naan dañuy xaar ba gis ay mbokkam loolu du dëgg du yoon doomu Macky Sall boobu bu feebaroon bu demee hôpital yi dañ koy téye faj ko normal droit bi mu am moom papaam dof yi ak yaayu dof yi ñoom ñoo ko fi teg bu ñu xamoon ne dof yi ba ñuy voté dinañ leen respecté est-ce que comprendre nga nañ respecté dof yi temps bi ñun ñëpp a ko bokk. ku fi nar a ëmb billaay ku fi ëmbalati dof barki Serigne Saliou Mbacke yaayu kooku wax ma ko wala papaam sama liste laa yor dina coupé